ñu ngi jeexale année scolaire bi ci examen xam ngeen ne def nañu CFE entrée en sixième BFM ba bac alors bi ñu ko defee ba pare ñu ngi sant yàlla ndaxte am nañu ay résultats yu am solo nga xam ne CFE bi am nañu ren 83,24%. BFM bi am nañu 66,24%. muy résultat yu am solo CFE ñoom ñoo jiitu ci biir région bi te xam ngeen ne région de Thiès am na juróomi IEF Tivaouane ñaari IEF yi nga xam ne ñoo nekk Thiès commune ak Thiès département Mbour 1 ak Mbour 2 BFM bi aussi ñu ngi ci deuxième position bi nga xam ne Mbour 2 moom moo ñu jiitu donc loolu ay résultats yu am solo la di profiter ci occasion bi di remercier enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk xale yi ci biir classe yi di leen dimbali di leen jàppale ba ñu am ay résultats yu mel nii. di gërëm aussi di sant directeur d'école yi principaux de collège yi parents d'élèves yi partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp ba ñu am résultats yu mel nii daaw amoon nañu ay jafe-jafe ci résultats yi surtout ci CFE ba nga xam ne dañoo def ay réunions yu bari pour rectifier def ay lël def ay rencontres def ay teg benn plan bu nga xamante ne moom moo ñu war a permettre ñoom ay résultats yu baax yàlla jàppale nañu ba ren ji vraiment am nañu ay résultats yu am solo nga xam ne suñu autorités yi muy préfet muy inspection d'académie inspecteur d'académie bi ak ministère de l'éducation nationale envoyé nañu ay lettres de félicitations te loolu enseignants yi ñoom ñoo ko mérité donc c'est le lieu pour moi ma féliciter leen ndaxte ren année bi métti woon na ndax li fi jaar yëpp mooy perturbation scolaire yeeg jafe-jafe yeeg Covid bi mais loolu taxul enseignants yi découragé toujours ñu ngi def ay cours de renforcement pour jàppale xale yi résultats yi nag moom moo ngi door ñëw nii donc di leen gërëm di leen sant ci loolu di wax ne dispositif de pilotage bu inspection de l'éducation et de la formation mu ngi fi année bu nekk dañ koy càmbar xool li nga xamante ne moom moo ci am solo ñu téye ko li nga xamante ne vraiment ay jafe-jafe la ñu xool naka lu ñuy def ba saafara ko xam ngeen ne ci biir académie de Thiès bi daanaka inspection de Tivaouane moo ëppale école tey jii am nañu presque 400 écoles lu baax la macha allah ndaxte village bu nekk da nga bëgg a am sa école commune bu nekk da nga bëgg a am sa collège loolu lu baax la mais dafay andi aussi ay jafe-jafe parce que loolu aussi lu am la bu fekkee ne vraiment da nga wax village bii jox nañ la école il faut que école bi aussi ñu tabax ko ñu mettre les conditions qu'il faut pour que xale yi ñu mën a jàng ci yoon bu baax ci ay en tout cas conditions yi nga xamante ne ay conditions yu correctes la donc loolu de jafe-jafe la beneen jafe-jafe mooy renforcement de capacité des enseignants xam ngeen ne ñun at bu nekk dañuy bëgg a jàppale enseignants yi pour que ñu góorgóorlu ci biir classe yi. loolu nag li ko waral mooy il faut que ñu di leen tàggat di leen former di leen pousser ba nga xamante ne vraiment li ñuy jàngal xale yi jàngale bu am solo la bu mucc ayib la donc loolu aussi dafa nekk loo xamante ne chaque année dañ koy def mais xam ngeen ne nombre bi souvent du ñu permettre ñu former ñëpp dañuy former genn wàll ren déwén ñu former beneen genn wàll ci diggante bi am na ay enseignants yu ñu affecté feneen ñeneen remplacer leen ñii ñëw aussi il faut que ñu former leen yu mel noonu yooyu ay jafe-jafe la mais am nañu un dispositif bu nga xamante ne vraiment moom la ñu tëral pour que vraiment enseignants yi ñu mën leen jël en charge. di leen wax ne ñu ngi ci vacances mais léegi ñu dooraat liggéey bi parce que dañu bëgg enseignants yi noppalu tuuti mais fii ak ay fan yu néew dañuy commencer waat liggéey bi.